Y'en a marre boo leen bëggee wax lu ñuy dégg da ngeen fi am tuuma boo leen teggiwul gis nga Daoud lu mu wax maa ngi koy bëgg a gëm parce que dafa ne Y'en a marre en 2011 waa France moo nekkoon seen i ginnaaw moo leen xamboon daa mel ni loolu dëgg la parce que yéen balaa ngeen ñëw fii di wax expliquer qui que soit da ngeen war a ñëw ngeen andi leeral carrément lu professeur Daouda wax parce que wax na carrément ni bépp nguur bu xamante ni arrangé wul France su ñëwee rek France day activé yenn ñi nga xamante ni ku mel ni Y'en a marre en 2011 Daouda nee na France moo ko activé woon pour lan mu combattre Ablaye Wade daa mel ni loolu ngeen bëgg a defaat boobu ak bii yoon bokkul non bokkul parce que yéen Y'en a marre balaa ngeen taxaw fii expliquer si loi d'amnistie bi ngeen kenn si yéen génnul manifeste ah yéen jëndal ordonnance jaali jéewoo leen seen militant jéewul xosi woo leen gàjj dara dalul leen gis nga loi d'amnistie bi état bii président Diomaye premier ministre Ousmane Sonko amul kenn seen ku leen mën a teg pression ngeen taxaw nga naan mu ñu buggee def loi d'amnistie bi moo gën a garaaw xaar bolaka Ablaye Wade loolu caat yow yaa ko moom yaa fi gar arrogant ak fenkat xam nga kan laa ko bàyyi ñun dañoo ne woon programme woon benn manifestation bu ñu war a def manifeste ñu dem dindi blocus bu nekk cité Kër Góor gi waaye F24 jël manifestation nangu ko suñu loxo ñu ne kon garaawul comme que F24 ñëw na affaire bi day gën a bëri gars yi ñëw sañ ba njëkk Aliou Sané jógee fale di périer di bërëng policiers yi jàpp ko tendre ko par kat daal di ko yóbbu si oto bi jàpp ko ngeen yàq suñu manifestation bi mujjoonu lever barrières yi xam ngeen booba da ngeen ñoo rax parce que gis nga Y'en a marre loi d'amnistie bi nuñ ko bugg a defee ak nuñ ko bugg a dindee seen yoon te noonu lañ koy def te noonu lañ koy dindee nuñ ko bugg a defee loi partielle nuñ ko bugg a defee noonu lañ koy def bu dee ñun ngeen di woo ñëwuñu population nee na gomuñu leen ñëwuñu il faut ngeen taxaw carrément ngeen teggi tuuma bu Daouda tuumaa leen fii nii dafa taxaw wax leen yéen France moo leen ngeen ba nekk seen i ginnaaw boobu ba léegi amul kenn si yéen ku taxaw di teggi tuuma bi ñëwuñu waa Y'en a marre ñun bu dee population bi ngeen di woo ñun ñëwuñu ba léegi teggi wala tuuma ba taxaw fii nga naan ay ñu ngi woo population ban population ngeen di woo xanaa ñun da ngeen ñoo jàppe ay béy ñëwuñu population bi ñëwuñu gouvernement bi lu ñu def si loi d'amnistie bi loolu moo ñu arrangé te Macky bu mu taxawoon fii di voté loi d'amnistie amul kenn seen ku taxaw opposé wu te président Ousmane Sonko dafa opposé wu loi d'amnistie bi Y'en a marre xale yi màgg nañu Y'en a marre naan leen ndox bu dee da ngeen maar naan leen ndox te seen tur bi ngeen changé ko Y'en a marre dafa kajik tur bu kajik